jot naa ci benn lettre sax amul solo am ku ma laaj ndax cheikh bu mag ba liñ la tudde ma téléphoné que ni ko cheikh bu ndaw dafa am ma ni ko gis nga Serigne Babacar li mu tagg cheikh est-ce que sañ na dund ba dee te tuddewu ko doom wax leen rek est-ce que sañ na ko est-ce que sañ na mu tudde beneen cheikh bu dul cheikh bu mag te waxu ko astukan mi ma jur waxuma ko man waxu ko Alaaji Abdu Kan ah est-ce que kooku jaadu na ah tur wi itam boroom waxul woon pour mu indi xulo dëgg-dëgg loolu sañu ko war gi démb sama benn tànt bu jóge Ndar fekk ma sax ci kër ga sama benn njaboot la fa fekk mu yóbbu moom ni ko sufi jaaree ni ko tàntam jaaroon da nga wax ko ni ko ban koo ngénte man la Cerno Seydou tegoon junni ba ci sama loxo moom la ñu jëkk ngénte junni ndax Cerno Seydou ni sëriñam la ñu ko tuddee Seyid Cheikh Ahmed Tijani Chérif El Fatim waaw loolu moo tax mag ñi ñemewuñu ma wax la ko Sëriñ Abbas Sall moo ma ko yónnee lamma manna alayya baari'ul xaliqa yàlla bi mutalaati alkalima li fatal fityaan وعين الأعيا غرة جبهة هذا الزمان سيدنا وسمي شيخنا ومولانا أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه من دنا ko jox si jënge mu jox ko waa kër Sëriñ Abbas ñu photocopier ko te jox ma original waaw
بعض مال شيخنا وقرة أعيننا الخليفة الكبير ذي المقام الشهير والده الأبد بقية السلف وفخر الخلف سيدي أبي بكر مثل القطب الرباني والعارف الصمداني محيي الشريعة ومنقذ البرية سيدنا الحاج مالك بن سيد عثمان كي دول لخو كن لخو سرين أبا سال لموكو بن wax la ni xam na ku ma góor gi tudde waaw ba ca des sax ma nga fa Sëriñ Hadi Touré mooma ko bind bi soxna Astu Si Malik gaañu mu di ma ko jaal ak lam ma ca dénk ndax Cheikh bi ci des Alaaji Ibu Saaxo mu ko bind juróom ñetti fan la ca teg gaal waaw dana leen ko jox yépp ngeen photocopier ko xam ni itam am na loo xam ne kenn du ko foye am na loo xam ne kenn du ko foye Sëriñ Aliou Gueye rek laa fonk Sëriñ Aliou Gueye moom rek laa fonk Sëriñ Jóoba Gaay marfiye yépp ñëw mu ne man sama prix Sëriñ Abbas Sall laa ko jox hamziya la Sëriñ Abbas ma nga cay wax ni ali muminin illa rida bi qada'i ملك الملوك ومالك الأشياء سرين علي من خيط التوحيد التصوف لكي سرين أباس بولي تي قصد بمدف تي سرين جوباني مسكوكيس مك يوم مالي يومي سيسي جنجا قصد بي sunu baay ba def Serigne Moussa Ka def ko ci Serigne Babacar Sy Serigne Moussa Ka benn bu Serigne maam Serigne Touba def ko ci Serigne Babacar Sy ci ndigalu sunu maam bu baax ba Cheikh Anta Mbacké yaa ma ko wutale ca kër Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma waaw yow mii si ci nga yaa ma ko fa wutale pour wax la ni mag ñi xamoon nañu nu ñuy jëfante xamoon nañu nu ñuy jëfante sunu maam ji ca Tuuba bañ ko ne Sidil Hadj Malick génne àddina tahaddama ruknu diin ku ko way du moom وصار إلى جنات ربي مالك كافية بملون xam nga kooku fekk na nekkatu fa ndax am na koo xam ne ku ko ñàkk yëg ko